dal jàmm incha allah dalal jàmm ñu di ko yëgal mbokki taal bi yëpp di sàkk ñëpp na teew ci ndax ni muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci liggéey sëñ Moustapha jaaxatukum incha allah jaaxatukum alaaji Seex Jóob Mbaay jaaxatukum li wajhikal karimi bi xalami yaa mu'tiya takrimi. waaw ci xalimaam la jihaate ak noonu yàlla yi te yàlla miy joxe teraanga wuyu na ko ci daraje xalima yi xam nga koo xam ne mbootum xalimaam jaasi la kënu la ndax isa katabtu ibtasamal muxtaaru wali iblis bi istitaaru ne isa katabtu waa góor seen blaat su ma bindee nee na rasulullahi day muuñ sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg sax Moustapha du yem ci muuñ dana ree ba xàqtaay te rasulullahi ci muuñ la masa yem waaye nee na sama mbind da koy reetaan loo wali iblis bi istitaaru su ma bindee it iblis day yokkat wan ma gannaaw sëriñ bi mbindam njëriñ la ci àdduna njëriñ la ci alaaxira waaye moom bindkat la boo xam ni du juum du jaax du jamaj yaqi qilaami al xata wa sahwa baaxin kafaan ida wa lahwa ana sama mbind si ñaami dun Mbàkke du ma juum du ma jamaj te it sama mbind amul erreur amul faute grammaticale katabtu wa kulli faaraqa zanba wa shirka wa xablu sara rabbi alladi biatuhu tarka ana li ma bind amul bokkaale kulli faaraqa zanba wa shirka amul bakkaar amul bokkaale léegi nag koo xam ne dañoo wax ne lim bind juróom-ñaari gëléem yu am kattan mën nañ cee sëf ba 10 te du jeex lam bind bari na mu séddale ko nag ci ay pàcc maanaam hiérarchie bi nga xam ne dunduk doomu aadama ci la tege gone ba ca bajaaw kenn ku ne mu am lu mu la sédd alxuraan mi nga xam ne mooy ndeyi téere yi sëriñ bi yulli na ci biir alxuraan loo xam ni kenn ku ne mën na cee gis boppam bu dee gone yi dooru jukk mu bind ab téere tudd ko tasawudu sixaar su dee ñu toll ci doon ay mukallaf mu bind ab téere tudd ko tasawudu shubaan su dee koo xam ne danga bëgg ab yar mu bind téere bu tudd nahju qadaayil xaaj ci képp koo xam ne danga bëgg yaru te am ay teggin mu bind nahju teg ko ci mbedd mi képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu ci darajee nahju qadaayil xaaj bind téere boo xam ne koo xam ne dangaa bëgg xam-xamu tawhid ak tawhid ni mu yaatoo ak téere yi jàngale tawhid sëriñ bi bind ci mawahibul quddus te ba tey baat yi mu ci indi am na ñu mu tëx ci jamono bii te moom waxoon na ne ila fuwadi yaskunu tawhidu wali siwaahu yantahil juhudu tawhid ci boppam nee na jëmm la ju daw dugg ci sama xol maa xam tawhid séddale ko ci ñiy jàngale ci école yi jàngale tawhid ci sifaatu maani sifaatu maanawiya sifaatu ijabiya ak sifaatu salabiya da ngay dellu ca mawahibul quddus di la jàngal bi di la bindal malayka yi nu ñu mel ak asamaan yi ni ñu tegloo asamaan su ne malaaka ya fa ne seen bind nu mu mel xam na tawhid bind ci xasida goo xam ne ku ragal ñii laaj ci bàmmeel ak mbugulum sawara mu liggéey ci xasida gu tudd minal lawhil mahfuz moo tàmbalee mi nii liman lahul wujudu wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbalul xidam sëriñ bi yulli alquran su dee koo xam ne da ngay jàng te bëgg a xam te bëgg a yaru mu ne la kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa tawlul jëla yaa mutaallim su dee koo xam ne da ngay jàng te bëgg jub sam xel leer te loo jàng mokkal ko mu liggéey ci xasida gu tàmbalee atlu menkal ilma faltaqini jaxala wa qul li amali lii jut bineeti la daa ibtidaa siin fa anta waahibu ibtidaa di la wax ne la booy jàng da ngay am yéene xol bu laab xol bu set te li ngay jàng nga fas yéene mu jariñ la liggéey ci ay xasida tudde ko al ilmu naafi'a xam-xam bi jëriñe kon mboor mu ma mën a doon ci mboori xam-xam yi Sëriñ Tuubaa liggéey na ci ay xasida
bokkul ak nag lii nga xam ne mooy quraaniya li mu liggéey ci alquran la tàmbalee ca fatiha ba minal jinnati wan naas aaya bu ne saar wu ne xaraf wu ne Sëriñ Tuubaa liggéey ci ay xasida bu dee sa nuquri ko fala tansa suxtul mahamadi ilayka yal jamil muhammadin habibika rasul sëriñ bi li mu liggéey ci mbooti xasida ci fànn bu mu mën a doon maa ngi yebal sax ñi topp xasida ci nañ dem ci diiwaanu fuyudaat ar-rabbaniya def na lu ëpp juróomi téeméeri xasida lépp mu tagg ko yàlla ak muhammadu rasulullah téere bu tudd maraaxil amni wa saada def na lu ëpp juróomi téeméeri xasida yépp ci tawhid la jëm at tahaddus bi ni'am def na lu ci ëpp juróomi téeméeri xasida diiwaan la lépp mu tagg ci yàlla ak muhammadu rasulullah sangam ba ajwatu wa wasaaya la ca ñëw ci irshadaat ak tawjihaat kenn xamul nu mu toll kon sëriñ bi lim teg ci taabal ji te ñu war koo jëriñoo te adduna mu mën leen a jëriñ te mu wax ni alayya tawalifu lati yahtadi biha iza shaa rabbi ghayru man faaza bil wahyi si ñaami dun waaw sëriñ Tuubaa nee na liggéey naa xeetu xasida yoo xam ni ku dul ab yonant mën na cee jànge kon lim bind su dee ci lu ñuy jëriñoo ci adduna ci aalam bi ñu nekk di ay jullit yu dund ci lislaam sëriñ bi liggéey na ci alquran rafiu birfail kitab wal furu maa al ahadisi si ay saboro aataytani l jamia duna salabi wali taqudu sula waxta talabi yeneen alquran li ma ci def moom kenn du ma ci fekk waaye bu dee xadis yéen sama ñoñ bu leen seet xadis bu wér ak bu wérul seet leen ci li ma pratiqué mooy xadis bu wér dégg nga loolu seet leen ci li ma pratiqué mooy xadis bu wér dañ la naan bii daif la bii saxiix la bii murtajam la bii mu dal nangam la bii nangam la séddale ko ci 16 xaaj ci xam-xamu xadis yi duñ jeex waaye Sëriñ Tuubaa nee na yéen sama ñoñ rafiu birfail kitab wal furuu yëkkil ci man alquran jox ma ko ak furuu yi dagg ci biir alquran xam-xam bu génn ci biir alquran la génne mahal ahadis sihah xadis yi wér yi sa boroo yëpp jox ma leen léegi nag moom muy jàngal ñoñam ni leen sama tawxiid sama pas-pas yéen jàpp leen ci man te gindiku ci man bu leen seet keneen hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri maa salaati wa bil madhi kon noonu du ay mushrikuuna ay muslimuuna lañu te Sëñ Tuubaa nee na bashari ni la bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa udminu yàllaa ma seeral ne ab julit laa mu'min laa muslim laa muhsin laa bindi téere yoo xam ne diini xubbullaahi wal mushaffa'i mustaghniyan bi sirrihi an midfa'i kon nag daf i wa jël bi xidmatul haadil amin laa amin te wajjahtu lillahi kitaabati sinin wan qaadri xayral xalaali wal funuun bu dee ci sharia li mu ci def bind na sax nahjul xaqiqati fii sirri hëtkil xaqiqati am tudd la ca dagan cib gàtt ndax benn bakkan rendi benn gàttay doy wala ñaari gàttay doy Sëñ Tuubaa bind na ci ndax jënd ndawal dolli ci dagan na am daganul di la wax am tudd muxtaar ma ba ca daruri ja kon xam na sharia xasidaam yii nag dafa wax ne anqulu min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin damay toxale ca lawhu su ma neexee léeg-léeg ma dem ca xalam fa laay toxale wa fi xurufi sama arif yi lam amin jànguma ci lu ma wax dëgg la mooy du juum du jaawale du juum du jaawale nee na man su ma nee capp di bind jël sama xalima teg ci daa di bind nee na sunu borom daf may xamal ci diggante boobu loo xam ni moo ma koy wax wil boppam maa u miraadi wan jiraaru qalami bihi wa aghnani ani taallumi sëñ bi dun déggoo li ma wax de waay man kay yow rek laay déglu fi mu ne nii maa u miraadi wan jiraaru qalami bihi wa aghnani ani taallumi su ma tegee sama xalima ci kaw këyit bëgg bind nee na diggante boobu daa gi ak xalima ji sunu borom moo ciy duy xam-xam ma war a bind kon yaqi xilaamel xataa wa sahwa baaxin kafaani ida wallahwa xasida yooyu nag takk ndeer yi ñëw waaye jëmm yi ñëwuñu xasida yi ñoo nga ca aras
kitaabati taduuru taxta al arshi bayna al kiraami abidi zil farshi samay xasida dañuy baagante ci diggante aras ak kursi yi te it xasida yooyu inna bayaani yubiinu alxaqa wa mantiqi kullu baliixin raqa doomu aadama yi maa ngi leen di yebal ci seetlu mbindum Sëriñ Tuubaa ak gëstu ko ak xam ko leer ci la ne jubug yàlla ca la ne ngërëmul yàlla ca la ne xasida yi dem na aljana akramani bi kaw ni xatti indahu mi ma yubahi fil jinaani jundahu Sëriñ Tuubaa nee na yàlla teral na ma ne ma sa mbind yow su ëllëgee aljanna sama jundulaal xaalibiin muy soldaar si yoon nguurug yàlla gi moom la ñuy woy ci biir aljanna akramani bi kaw ni xatti indahu mi ma yubahi fil jinaani jundahu soldaar si yoon nguurug yàlla gi malaaka ya nga xam ne ibadun mukramuuna laa yaasuna allah ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun duñu mooy yàlla malaaka yoo nee ne samay xasida ci biir aljanna bu ñu fa demee ba yàlla atti bindee fi ñëpp dem aljanna ñii dem sawara wal iyaazu billah nee na sama xasida malaaka yi moom la ñuy joor ci biir aljanna xasidaam yàgg na aljanna mootum xasidaam haajal qasaidi qalbu kulli man lahu saadatun wa din qaadal amal nee na képp koo xam ne bëgg ngeen xam ndax nit kuy texe la nee na seet leen bu ñuy jàng sama xasida yi nu xol biy def képp ku ñuy jàng sama xasida nee na sa xol di bëmb ci yàlla nituk aljanna nga képp ku ñuy jàng sama xasida ngay gaññ ak a mer ak a góoxi lax nituk sawara nga wala yazaalu mubghidi bi muslibi nee na ku ma bañ muutum waxi Sëñ Tuubaa lay wax de nee na ku ma bañ baa nga di ma jéem a mere saa boo xëyee ak jaamu yàlla goo mën a nekk sa xëlim ak bàkkaar ñu ngi koy bind sëpp nañ ko mu ngi bind wala yazaalu mubghidi bi muslimi te alquran wax nañu ne innama almuminuuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun daal di cay teg ulaika humul muminuuna haqqan waaw ñooñu dafa am ñoo xam ne lahum darajatin suratul anfal moom xam nga sax wax na ba tey ma tontu la foofu nee na zaadan yal baaxi masratan tadu fi suratul anfal habazal karim nee na lan faal ame naa ca loo xam ne yàlla tëbb na ma ci ay may loolu danañ ci mas a ñëw waaw xasida yi si ñaami dun dakke nee na haajat qasaidi qulubal xamala lil arsi wa hiya busrun lil kumala mooy li si ñëpp laa doon wax sànq nee na su may bind xamalatul arsi mooy ñi gën a jege yàlla fi mu ne nii nun ñu ñuy dajal ci circulation bi léeg-léeg mën ngaa daje policier ba gendarme boo xam ne mu ngi ci tali bi am na ku ne ca caserne ba am na ñoo xam ne ni ñu séddalee armée ñii militaire lañu ñii sapeur lañu ñii policier ñii gendarme waaye am na ñoo xam ne garde rouge lañ leen tuddee ñu nga ca buntu palais ñu xàmme leen ku leen gis xàmme leen ba ma ko doon misaal ci nguurug yàlla gi ñoo gën a jege nguurug yàlla gi Sëñ Tuubaa nee na ñoo ñooy gën a jege palais ci palais sunu borom bi sama xasida la ñuy bégee haajat qasaidi qulubal jundi wa zikrul hakimu kanzun indi nee na ñooñu su ma dee bind dootuñu ànd ak seen sago dañuy mbëkk tabaxub yàlla bi ñuy jàng xasida yi ngay mer ak gaññ xamoo yàlla bu ñu dee jàng xasida nga naan murid dañuy tànqale léeg-léeg nga dem ci mbedd takk ay rajo di jàng xasida woo ku mel ni Modou Galas Mbaye ñoo tëjal ma sama fenêtre booba yow murid dañoo lakkale kenn xamul lu ñuy tapage nocturne la ñuy def tapage nocturne tudd loolu de yow yaa xamul lu ñuy def waaye al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fii xayri zikrin xat ata bil madadi xat faxa kulla zikru zikrul ahadi al malik al mukarram al multahadi faaza saidul bil qurani min dadi najaa maa yudimu xayru sadadi ku mu dugg sam nopp doo dem sawara xasida gi ma jàng léegi ku mu dugg ci sam nopp doo dem sawara ëllëg xasida yi leer la haajal qasaidi quluba saalihin wali yaqudullahu suuli fii kulli hiin nee na képp am salaax ci yàlla am tamb wilaay ci sa borom nee na bu ñuy jàng sama xasida da nga koy yëg loolu moo waral ki bind Alfiyatu bnu Malik di Muhammad saahibu Alfiyatu bnu Malik bàyyi koo ca barzaq ñëw njaareem siyaari Sëriñ Tuubaa fa saalahu an sababi siyaaratihi mu ne ko lu waral nga siyaari si ma mu ne ko katabta bayitan tadammana maana laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah da ngaa bind bayit wax ne dafa dambe maanaay laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah mu ne ko wan bayit la mu ne ko da ngaa bind xayru jamil aalamiina ahmadu qaddamahu alal baraya samadu bayit woowu dafa dambe maanaay laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah ba nga ko bindee barzaq lépp yëngu na man sama ngor ak sama jom mayatuma ma toog barzak lu dul njëw njaareem siyaare si la dénk la sama bopp dellu xasida yi yegg na aljanna sëriñ bi
mbindum loxoom xam nga Seex Sylla sëñ Moxtaar Marim Sylla dafa bëggoon sëñ Tuubaa mu romb sëriñ bi Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ngeen baal ma li may wax mu ngi ci Irwa Cheikh Mamadou Lamine Diop dama laa bëgg yóbbante ci sëriñ Tuubaa muy xale bu am juróom-ñeenti at dimbali ma yóbbante la ci sëriñ Tuubaa nee na ma ne gees muy xale bu war a toll ci juróom-ñeenti at ma ne ko ndongo li loo wax mu ne dama laa bëggoon a yóbbante ci sëriñ Tuubaa damaa bëggoon nga ne sëriñ Tuubaa dama koo bëgg te sopp naa ko cofeel goo xam ne bëgguma mu yokk bëgguma mu wàññiku soo demee nga ne sëriñ Tuubaa damaa bëggoon suma faatoo mara ma mag sama ñaari wéyjur nee na ma bind loolu ci këyit ñëw jox ko sëriñ bi waaye sëriñ bi tontuwu ma bés boobu ba bés bu dellu ci déwén fukki weer ak ñaar te man may aminu sirri seex yi secrétaire particulier bi sëriñ Tuubaa luy dugg xam naa luy génn xam naa ba yàgg sax ma njorte ne xale bi day bëgg a dem ca sofaan ba ëllëg nee na ñu xëy si ma fajar cuuy ne ma Seex Sylla sëñ Moxtaar Marim Sylla noppalu na nee na ma wax ko sëriñ bi jóg ci jëmmam bi tedd ja ne Cheikh Mamadou Lamine nee na bëccëg muy dox du waxtu ngelaw du waxtu taw nee na aw këyit di béréngu ba ci tànki sëriñ bi wax ne inna li hadil waraqa laha sha'nan këyit wi de am na lu muy xabaar si ba mu ko tàllee muy bataaxal ba Seex Sylla bindoon daaw ne ko jébbal naa la sama bopp su ma faatoo dama bëgg nga ram ma mag sama ñaari wéyjur bu kenn du ndey du baay du mag du rakk bu kenn am ci man benn cër yow Sëriñ Tuubaa rek sëriñ bi wax ne ayyuhal malakaani saailaani haza min ashaabil janna yéen ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel kooke ci ashaabul jannat la bokk bu leen ko laaj Sëriñ Mamadou Lamine nee na mbindum loxoom moom yi maa ko dencaale Seex Sylla kon mbindum loxoom day rammoo mbindum loxoom day dimbalee day defar jamono te 2019 Sëriñ Amidoune Mbàkke Sénégal ak adduna amoon nañ jafe-jafe Makka tëj Madina tëj muy Kuufa muy Najaf foo tudd ci réewi adduna rek fépp tëj jàkka yi ak jumaa yi kenn yënguwul Cheikh Mouhamadou Mountakha nu mu def yëpp nan jàngal Alxuraan ak xasida def tawassul suñ diggante ak suñ borom kon la mu ñaanoon azaltal bala wal jahla wal faqra wal ana wala xutta yaa muxtaaru maata bi meexi daa foofu moom feeñ na xam nga ne ku sa xasida di fil balaa te balaa boo xam ne adduna foogoon nañ ne adduna day tukki kon xasida yi am na loo xam ne du ma ci yegg seenam xel a koy yeggale waaye fekk na leen fi yéen ñëpp du ma ko layal ca kon xasidaam Sëriñ Amidoune leer la ba bi mu ti la zuruuf xasida yi dañ koy duy ba mu fees ci leer ak ngëneeli suñ borom moom mi ko bind nee na moom xasida yi dépassé na ko yaa jailan xatti fawqa zanni wa zanna xayri yaa azimal man ni nee na man mi ko bind xasida yi kawe na sama njort xanaa kon moo taxoon mu daan wax naan bu mag ñi daan jàng ba mu yàgg bu ko xaal ji dikkalee mu naan ndeke wax na ko ndeke wax na loolu waaw ndeke wax na loolu ndeke wax na ko kon moom Cheikhul Khadim xoolal ni mu bindee Muxaddimaat ba muy door a tàmbali ci wana kullu di ilmin wa sax yéen warut batin anil Mustafa fii xulqi xaaisul ulwi wa jiihil wasulun tàmbali Muxaddimaat waaw ni mu lay taayalee bunt bu njëkk boobu lu neex loolu musu amul fenn waaw moo tax it Muxaddimaat ni mu toll néew na xasida gun toll ci baatin ak wilaaya ak sañ-sañ ak man-man moom Xaadimu Rasuul nee na ku ci am xaritub yéefar boo xam ne bëggal nga ko aljanna jàngal ko Muxaddimaat ba ca yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil maditizana yi nee na ñaanal ko mu texe waxuma ko Sëriñ Tuubaa ko wax Muxaddimaat nga wax waaw nee na ku am xaritu bi yéefar nga bëggal ko aljanna jàngal ko Muxaddimaat ba ca yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil maditizana yi mu texe yéene ko yool ba rek mu teb aljanna Muxaddimaat néew na xasida gutal ni Muxaddimaat ndax la ca feeñ ci mbóot ak secret nekkul ci xasida yu bari lohom tidaahi moom laa sàkk ko way baada najaahi ginnaaw sama mucc inda sabaahi waxtu yu suba ma di ko way wa fil masaayi waxtu yu ngoon ma di ko way yaa nga ci mawaahibu fii ka zahabi ci yow laay dem ci sa daraja fii ka iyaabi ci sa daraja lay dellusee bil ixtiraabi du ma sàkku ak tumuranke lakkantimaayi yow rek lay wiiru yow rasulullahi laa ilaaha loolu rasulullahi la ciy way waaye Muxaddimaat daf caa jox rasulullahi ñetti mbubb sallallahu alayhi wa sallam nee na bi muy rañaan ñetti mbubb la sol
te xam naa leen. nee na yonent bi muy rañaan ci boromam. ñetti mbubb la sol. labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ajizal kulla. Sëriñ Tuubaa ni mu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam xamewu ko nii. labista siyaabal majdi yow rasulullah yaa sol mbubbum tedd nga. nee na yonent bi ma waajee ci néeg ummu haani ñii ne alal xatim ñii ne ci néeg Aïcha fa la waaja wàcce lu rëy dóoru génn Sëriñ Tuubaa ne xam naa mbubb yi mu sol. labista siyaabal majdi sol nga mbubbum tedd nga. wal fadli wal wala ak mbubbum ngëneel moom la teg ca kaw. ndax wa fiika min al axlaaqi ndax nekk na ci yow jikko joo xam ne gàcceel na ku yàlla bind. maa ajazal kulla nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam li mu way ci yonent bi. la anta allazi utita xudman nubuwatan wa aadamu bayna almaai wa tiini yanjali li kulli min assaadaati jaahun wa rutbatun lakin na jaahal mustafa albarri yaatali. yow bi ñu lay jox ak nubuwa la anta allazi utita xidman nubuwatan bi la yàlla di solo di la déey booba aadama mu ngi nekk ci diggante ban ak ndox du yubuxi kenn ku ci nekk yàlla bind am nga daraja lakin na jaahal mustafa albarri yaatali waaye daraja yi sama waa ji rek moo kawe. li kulli min jumlatil axyaari martabatu lakin na ma ahmadul muxtaaru kenn ku yàlla bind am nga daraja. waaye daraja yi rasulullahi moom rek la yàlla tànn ci biir daraja yi. moom lay tontu fee naan falaa taqiisu ibnu abdullahi bil fudala bu leen tëkkale innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. ak lil falaa taqiisu bu leen tëkkale ibnu abdullahi doomu abdullahi ji bil fudala ci gaa yu tedd yi. innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru nee na biddiw yi lu ñu leer sinimaar mooy weer wu xànjar weer wu am fukki fan ak ñeent nee na Moustapha mooy lil badri wax na tur wa sax lil badri mooy weer wu am fukki fan ak ñeent rasulullah la ci wax nuurun am na leer yu sonaaru bi leer gu ñuy leeroo ci leeram. lakinnama ahmadul muxtaaru nee na rasulullah moo di tànneef ci biiri tànneef. loolu mooy nuurun azimun qad yara bihi xusuuru qaysara man kaana fii ummil xuraa makkata xayrul xurumi. anta mujiri. waaw maa ngi ñëw. rasulullahi. Sëriñ Tuubaa daf na koo présenté. dama lay wax xasida gu gàtt. gu mu tënk juróomi bayit. mooy. laa taxaf. te soosa yaa ngi ciy def lu ne. ci doggi xaatim. ak di ci teg nga ne. yaa ko wax de. laa taxaf. ak alluway xànjar yi. moo jàpp it xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. yaa ko wax de. liggéey na ci xasida goo xam ni. lil muntaqaa xuttu am daaxan xawat sadada. laamuk laa taxaf. lil muntaqaa xuttu am daaxan xawat sadada. salla alayhi alladi ahta bihi lmadada. mooy laa ilaaha alif ga. allahu faddalahu xalqan wa azamahu xulqan bihi diswaana kafa man xasada. taaga. taslimu man saarani an kulli mafsadatin ala sabil kafani kullama fasada. xaa ga ñu tomb mu ne xayraatu rabbi nahalil jinaani bii wallahu safal irzaq wal balada. dégg nga de. faaga mu ne faadal xayaati bi kawnillahi li abadan xamaa ayali wa sali jism wal xalada moom laa doon wax sëñ Faltu nan ko bul daanu. faadal xayaati bi kawnillahi li abadan sama dund seey na ci biir dunduk yàlla. te yàlla moomee sama xarit la sama soppe la. kon fi nit ñu orienté wu jëm ci alxuraan ak di ko layal ak di ko firee Sëriñ Tuubaa ni mu xamee alxuraan benn jàmm xamewu ko nii. déedéet. moo tax mu wax ni laqana ni tafsira wa ta'wila mughnin la day yaxala da tanwila. yàlla mi moom alxuraan moo ma sax alxuraan moo ma déy alxuraan moo ma déggloo alxuraan man xaadima rasul. xam naa ci xam-xamu ta'wil. xam naa ci xam-xamu tafsir. bu kenn firi alxuraan man dong maa am sañ-sañu mën koo firi. am sañ-sañu mën koo maye. am sañ-sañu mën koo maye. Mahmoud Fall ma joxoon alxuraan ca gànnaara xam na ne Sëñ Tuubaa mën naa may alxuraan. dëgg la wallaay dëgg la. borom laqantuka alxuraana. tilaawatan wa tajwidan wa tafsiran. ci ñetti fan ma mokkal alxuraan. sëriñ bi baati alxuraan yi maani yi daf koo dégg. laqantanil alfaada wal mahaaniya. baat yi ak
quintessence su baat yi daf koo xam moom Xaadimu Rasuul. waaw waaw. te alxuraan araf wu ne saayir si am na juróom-ñaari baatin. waaw. boo gisee xasidaam yi muy tuggee léeg-léeg kaaf haa yaa ayn saat mu naan karama man xalaqa umman wa aba xalalani naf oo durri aba moom dong xam lu muy firi. dëgg la. alif laam miim taasi miim aw rasta abdaka wa jaaraka alkitab yaa maa hina anhu jawalibal itab laqantani fahamtani abqaytani rabbaytani bi kama raqaytani alamtani fahamtani moom dong moo dégg alquran. la ko wax. ni ma ko ni déggee benn jàmm yeggu ci nan jàpp sëriñ bi jàpp moo tax xasida nga ñu bëgg ko. wahabtali fil ardi turan wa sawa. waaw xubban wa taminan ma annama. asamaan si ak suuf si ñëpp sopp nañ ko man mu Xaadimu Rasuul sëñ Amidou. sëñ Ibrahima Diop almashari fee ko man daara taama hubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa ma yahwaahu man masar nag ni may def dañ ciy gëj a laal nag sëñ Moussa Ba. waaw danañ ci ñëw ndax lim bind moom itam da ngay dem ci diiwaanam ba. waaw. diwaan ba ci boppam ngeen war a saam fii. waaw diiwaan bi dana ñëw. waaw ndax saam ko fii ngeen war a def. te lépp nag baatu wolof newu ci. déedéet. lépp ci lugal arabiya rek la way. sëñ Birame Diop. yaa waarisal Moustapha al Muxtaara fi te li ci nekk ci ay xasida ëpp na juróomi téeméeri xasida. yaqinin wa fi ilmin abal xasadi. waaw waaw. ak a xam sëriñ bi. waaw danañ ci ñëw. incha allahu rabbul alamin danañ ci ñëw incha allah. sëñ Moustapha Seck jërëjëf. am na ko naa maan sëñ Moustapha moom. fan nañu wax fan la spécialisé wu daal tubaarkàlla war ngeen wut bis boo xam ne moom ngeen di teg waxtaane ko. ñi ngi koy ziar baax di ko ñaanal yàlla mu yeggale ab liggéeyam. c'est que lépp loo xam ne bëgg nga ko ci liggéeyal Serigne Touba rek na la ko sama borom mottalil ca darajee Cheikhuna al Khadim ñu ngi ziare bu baax Baye Matar di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan muy waajuram bu gisee sëñ Moustapha li mu koy jur day mel ni lu sax doomam mu ngi lay yóbbante nuyoo cofeel ak bëgg gi nee na ma sëñ am jur doom ñu naan la dóor nañ ko fii ma ngay xeex ca mbedd ma kaay attaje ko ma ngay dem tribunal la ko ñëw mën ma loolu du gàcca mën ma waaye jur doom di waaxu jëm ci géej gi nit intercepté la ne la yaay bàyyi si Moustapha oh sëñ Moustapha li muy def ne mu ne ma loolu neexut ci àddina mu ne waxuma sax baatin bi saa yir rek laa lay wax